أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi dellusiwaat nañ ci fàttali gi ñuy fàttali ak yéen waxi borom Tuuba ci téere bii di garabug Tuuba ci xaaju ñetteel bi. ñu war a tàmbalee tey ci waxtaanu téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñeent. Sëriñ Tuuba xaada lahu law maxtaara lahu mas naa woote ba ñu daje mu ne ma sàmba jugal mu jug. Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu ne ko ndax seen nga ka mujj ci mbindeef yi. Sëriñ ma sàmba ne ko fii de yëpp aw nit la, maanaam fii fépp daal aw nit lañ, nit ñi bari nañ lool daal. Sëriñ bi ne ko lii de fii rekk la am. mbooloo mu tollu nii nga dajale leen fi barab te bu ñu fa jugee fu ñu dem di defar ñañu fa fekk fii rekk la am. daan ne fii la njëkkee waaye fii lay mujjee. fudul fii nag mbooloo mu fa daje dañu leen di dimbandikoo rek waaye dimbaliwuñu leen. mbooloo mu fa daje dañu leen di dimbandikoo rek waaye dimbaliwuñu leen. bari na kuy dajale mbooloo waaye mbooloo moomee mu yorkat nekkul ne da leen a dimbali waaye mbooloo ma ci boppam ñoom ñoo koy dimbali, nga xam ne da leen di dimbandikoo waaye moom dimbaliwul mbooloo ma. nit la nga koy dimbalee mooy boo ko woowee ba mu ñëw ci yow nga woo ko ci yàlla, fexee la def ci moom loo xam ne bu génnee fu mën a dem mën a defare. sëriñ bi loolu moo doon yitteem, loolu moo ko taxaw na jug. moo tax mu ne loolu de fii rekk la am. mbooloo mu toll nii te kenn ku ci nekk ci ñoom bu fi jugee fu mu dem mën a defare fii rekk la am. kon kenn ku ci nekk ku yàlla boole ay nit fexeel ba nit ñooñu nga def ci ñoom loo xam ne fu ñu dem itam man ko faa yóbbu te loola doon lu yàlla gërëm. siiw na ba tey am na kilifa ak naar gu mas a gane si sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu. sëriñ bi bari lool bernde ya. naar bi ne ko man de li ma tax a jug du lii. daan ne ko sama bëgg-bëgg mooy dama bëgg bu ma duggee ci biir bàmmeel du ma am lu may ragal. loolu moo ma tax a jug. sëriñ Tuuba qaada lahu law maxtaar lahu ne ko bu keroogee ma defal la fa lu la kenn mënalul. bu keroogee ma defal la fa lu la kenn mënalul. kilifa gi nag am na ñuy wax ne ci ay nettali di wax ne Cheikh Saadu Abi la. bari na itam xeeti waxin waaye loolu mooy gàttal gi, wallahu alam. ba tey am na tubaab bu mas a ñëw ci sëriñ Tuuba xaada lahu law maxtaara lahu ne ko waa France gépp de ñi ngi lay gërëm di la sant. sëriñ bi ne ko kon de ñu gërëm ku leen gërëmul waaye sant itam ku leen santul. daan ne ko waxal li la tax a jug. mu ne ko damay laaj lan maanaam luy dara, lan mooy dara ak genn wàllu dara ak lu dul dara. sëriñ bi ne ko li ma xam ba xam ko de mooy nun ak lu ànd ak nun moom xam naa ne dara la moom. lu ànd ak yéen itam mooy genn wàllu dara. lu àndut ak nun nag àndut ak yéen loola nag moom du dara. am sama gis-gis bu gàtt day mel sëñ bi da koy jàngal adduna ak àllaaxira. adduna ak àllaaxira moo fi nekk. ñi nga xam ne ñoo ànd ak sëriñ bi di sàkku yàlla ñoom ña ngay sàkku lu kawe te mooy sunu borom subhanahu wa taala. ñi nga xam ne nag dañ fay bàyyi yàlla di sàkku adduna, la ñuy sàkku xëy na dina leen jariñ ci adduna de waaye nag du leen jariñ ëllëg xëy na. daanaka waaye nag koo xam ne nag sàkku woo adduna sàkku woo àllaaxira nag kooku moom nekkul ci dara. siiw na. ba tey sëriñ Tuuba xaada lahu law maxtaara lahu mas naa wax balees ne ko tëral naa nit ku weex
teg la ci seen kaw ba nga fiy jóge tëral naa nit ku weex teg la ci seen kaw ba nga fiy jóge siiw na. ba tey am na naar bu Sëriñ Tuubaa xaada lahu loo maxtaara lahu masa wax sa maam nee na ma ku ma jiite mu dem àjjana. waxtaan wi nag bari na lu muy ñëw waxin yi day wuute waaye benn nettali bi la. sëriñ bi xamal naar bi ne ko sa maam nee na ma ku ma jiite de mu dem àjjana. siiw na wallahu ahlam. ba tey Sëriñ Tuubaa xaada lahu loo maxtaara lahu mas naa woon Sëriñ Mbàkke Maane radiyallahu taala anhu jigéeni àjjana ñuy jàng xasiid ak Hamad Suleyma. booba da doon sàkku ci sëriñ bi denc soxna, maanaam da doon sàkku ngir wut soxna, waaye ba ni mu làqoo amul soxna. waaye nag sëriñ bi wan na ko jigéeni àjjana, xëy na di ko xamal ne ko ñooñee lañ la dencal. mel ne itam am na ñeneen ñu mu ko wanoon wallahu ahlam. kon ab sëriñ rawatina sëriñ mat sëriñ day xam loo xam ne nit ñi kese yi duñ ko xam. ba tey Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaar loxo mas naa leb ñetti téere ci ab naar bu tudd Xasan Sarif ci ñetti dërëm, waaye ñetti junni la ko mujjee fay. ñetti junni la ko mujj fay. téere booba mooy ñetti téere yooyu ba ci njëkk mooy ar-rawdul faiq ak fatuhul aqfal ak tafsirul jalalayni. loolu dinañ ci déggee sëriñ bi yitte gu ko maanaam yitteel gu mu yitteeloon xam-xam ak ñor gu ko xam-xam ñoroon. loolu dinañ ci gis ci nettali bi. ba tey am na ko masalaaj Sëriñ Tuubaa xaada loxo maxtaara loxo mbirum Muhammadul Mahdiyu. sëriñ bi ne ko bu dikkee de du leen génn, ndax ba may nos ruu yi ci mbindeef yi nosaale naa ko. bu fekkuloon àdduna sant Mbàkke sax wu ko ëndaale itam du leen génn. laaj bi ak ba ñu weesu xëy na muy benn, mel ni na am na laaj bu ñu weesu woon ci ginnaaw ci nettali yi ci ginnaaw, wala sax muy ñaar itam, te loolu laa gën a jàpp ndax ñi ko doon laaj bokkuñu, tontu yi tamit wuute na. ndax am na boo xam ne daf ko waxoon ne ko man de xawma Muhammadu Mahdi waaye li ma xam mooy jàmbu yàlla gërëm laa man. mel na am na ci nettali wallahu alam. ba tey Sëriñ Tuubaa xaada loxo la maxtaara loxo mas naa wax Sëriñ Malik Njaay neel ñëpp ñu jullee si fi tàkkusaan bisub gaawu weeru tam xarit yu mu noppaloo moom sëriñ bi ca fukki fan ak juróom ya. ne leen nañ fi jullee si tàkkusaan fekk bis boobu bisub gaawu la woon ci weeru tam xarit wi nga xam ne moom la noppaloo fukki fan ak juróom benn. ba musalmalee ne ma sàmba mbooloo mi ndax ñëpp ñëw nañu, mu ne ko ñi ëpp de ñëw nañu. sëriñ bi ne ko hakasa noonu de mooy waxin wi, ñi ëpp ñëw nañu. daa di ne maa leen woo di leen yëgal ne yàgga diwuma fi, gàttuma tànk itam, jëf naa ngeen gis, wax naa ngeen dégg, bind naa itam bàyyi fi. woote loo nañu ma woote naa, ñi wuyu si wàcc nañu maa ci des, ñi wuyu si wul wàcc naa ñoo ci des. bàyyi naa leen nag seen coowul weer, maanaam bàyyi naa leen nag seen coowul weeru koor ak julli yu juróom. waaye nag danaa leen digal, ndax yéen a ngi jëm ci jamono joo xam ne juróom yi moo cay tax a mucc. kon mel na ne da doon tàggatoo moom sëriñ bi maa ngi leen di bàyyeeg seen coowal weeru koor ak coowal julli, waaye nag danaa leen digal, ndax yéen a ngi jëm ci jamono joo xam ne juróom yii ma leen di bëgg a wax moo leen cay musal, moo leen cay tax a mucc. ba ca njëkk mooy noppi téye saw làmmiñ. ñaareel ba jekki gàttub tànk.
ñetteel ba jaamu yàlla, ñeenteel ba liggéey, juróomeel ba loo am doyloo ko, bul sàkku leneen, loo am rek lu la yàlla wërsëgal rek na la doy, bul ñàkk doy lu mukk bay yóotu loo moomul wala bay def lu la warul wala bay fàggoo noo wërta fàggoo. nee na kon yéen a ngi jëm ci jamono joo xam ne juróom yii de bu ngeen ko sàmmee da ngeen ca mucc, te mooy noppi, jekki, jaamu yàlla, liggéey, loo am doyloo ko. siiw na. ba tey am na bis Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahoo sëlmal tàkkusaan wax ne ku julli si woon de na toog ndax dama bëgg a waxtaan ak yéen. tey it waxtaan wi ma leen di wax na ngeen ko jàpp bu baax ndax tey ngeen koy mujj am, xëy na muy waxtaan wi nga xam ne moom lañ weesu woon sànq ne leen tey ngeen koy mujj am, kon nag na ngeen ko jàpp bu baax. daan ne sama boroom subhanahu wa taala daf maa soxla feneen waaye nag yéen laa fay demal, ma bëgg leen a dimbali di leen dénk loo xam ne dana tax du ngeen ma réer duma leen réer. daan ne Masamba lii lu mu joxañ jàkka ji, sëriñ Masamba ne ko lii de jàkka la. sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ne ko tey de laa fi mujj jaamu yàlla, maanaam tey laa fi mujj julli, saa borom wàcc na ma ci julli yi juróom. daal di yëkkati kaamilub alquran ba mu yoroon ne ko Masamba lii lu mu ne ko kaamilub alquran la. sëriñ bi ne ko tey laa koy mujj a yor, saa borom wàcc na ma ci alquran, wàcc na ma ci digle ak tere, waral ko ci ñeneen. waaye nag dama leen a bëgg a dimbali. lii yëpp sëñ bi mel ne dafa doon tàggatoo. li ma leen di dimbali nag dafa am ñett yu ma leen di dénk yoo xam ne bu ngeen ca jàppee du ngeen ma réer te duma leen réer. ba ca njëkk mooy sama doom yi ak sama xasiida yi ak sama jumaa ji nga xam ne moo nekk fa Tuuba. daan ne sama doom yi yar naa leen, jàngal naa leen, teg naa leen ci yoonu siraatal mustaqim. ku topp ci ñoom na nga war a toppee ci ñoom duñu réer te duñ la réeral. daan ne sama xasiida yi nag ñoo di samay tànk, te jëmm soo toppee tànk ba bu yàggee nga gis lu bokk ci moom. daan ne sama jumaa ji nag ku ci feeñ dootoo réer ba faw, ku ci réer itam dootoo feeñ, te it mooy sama ndigal lu mujj. daal di wëlbatiku moom sëriñ bi daan ne nag dem naa bàyyi leen ak seen coowal weer. lii waxtaan wi nga mooy waxtaan wi sëriñ bi mujj a def ngir tàggatoo ak taalibe yi. siiw na, li tax nu indiwaat ko mooy waxin wi dafa gën a jot, wallahu ahlam. ba tey sëriñ Tuuba xaada lahu law maxtaara lahu bi muy nekk gànnaar am na bis kenn ci tubaab yi ñu ko booleeloon woolu ko, fekk boobu sëriñ bi mi ngi yore tànk bu metti nga xam ne ba muy dox sax ci bant lay sukkootu buy dox ngir tànk bu metti. sëriñ Tuuba xaada lahu law maxtaara lahu ne ko dama yore ab tànk mënumaa dem. mu wax ne moom tubaab bi ak ci ñàkk teggin nga daan ne nañ ko yanu ndax yor na mbooloo. sëriñ bi ne ko yanu man kenn duma yanu. ba sëriñ bi toogee demul, tubaab ba ñëwal boppam. bi muy ñëw nag sëriñ bi jug sukkootu ci bant bi dox jëm ngir dajeek moom. ñu wàqante la ñuy wàqante, waaye la ca yéeme mooy bi sëriñ bi dellu si dafa wàcc bant ba, dafa sànni bant ba di dox mel ne ku dara musta jot. sëriñ Moxtaar Penda daal di jaaxle daan ne ko lii nag. sëriñ bi daan ne ko tawat ja de jox naa ko tubaab ba ngir ñàkki teggin gi mu fi indaale. wax nañ ne ci bis boobu sax ci la tubaab boobu faatu, nga xam ne kon li nekkoon ci tànk bu sëriñ bi tawat la joo xam ne mënoon naa sax yóbbu sëriñ bi. waaye gis nga nee na ñàkk teggin gi fi tubaab bi indaale tax na sëriñ bi ñaan suñu borom rocc tawat jooju delloo ko, def ko ci tubaab boobu nga xam ne gëmul yàlla. wér na. ba tey ci jamonoy sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu wax nañ ne dañu daan jàng di wax naan ahmaduna rahmatuna xaamiduna nicmatuna
mahmuduna farhatuna yi daam wal joodu musri diyame. benn bis nag sëriñ bi daal di koy dégg ñiy jàng naan ahmaduna rahmatuna hamiduna nihmatuna mahmuduna farhatuna yi daam wal joodu musri diyame. sëriñ bi daal ne lu ci indi daam ji nañ ma ko wax, lu ci indi daam ji nañ ma ko wax. daa di woolu kilifa ak ñeeño ya ku ñuy wax Madu Gay Baay Daam radiyallahu taala anu daan ne sëriñ bi xam naa dañu koy xoromale rek. sëriñ bi ne ko xorom si du ko tax a saf, xorom si du ko tax a saf. am na beneen nettali bu muy nuru sax boo xam ne sëriñ bi dafa laajoon diw li nga ci dolli lu ko ci indi, mu ne ko day neexal. sëriñ bi ne ko sukar naa ko xorom naa ko. kon sëriñ bi bañoon na lool ñuy jàng xasiida di ca dugal yeneen baat yoo xam ne bindu ko. loolu nag mel na ne xëy na ñiy jàng njàngum awu lay faral di ëpp lu muy dal. xëy na mel na ne kuréelkat yi loolu du leen dal, waaye ñiy jàng benn ak ñi nga xam ne dañuy jàng itam njàngum awu mel na ne loolu daf leen di faral di dal. loolu nag buñ ko mënee moytandiku moo gën, buñ ko mënee wattandiku mooy gën tey jàng li sëriñ bi bind rek, ndax sëriñ bi bëgg ko woon. wér na. ba tey am na ku mas a jébbalu ci sëriñ Tuubaa xaada laxuloo maxtaara laxoo ca njaareem. bi mu jébbaloo ba noppi daan ne ko ngir wane rek womatu gu mu bëgg a womatu ak joxe boppam gu mu bëgg a joxe boppam sëriñ bi ak ci ne ko teen bee sax de boo ma waxoon demal tàbbi ca ma tàbbi ca. waaye sëriñ Tuubaa xaada laxuloo maxtaara laxoo ne ko duma la ko wax kat, ndax tàbbi ca moom amuloo la njariñ amuluma njariñ, te yàlla itam digalu la ko. ana loo ci nekk? dangaa bëgg yàlla fay la loo jëful nga di ma ko waxee noonu xanaa. waaye nag loolu moom amul. li ma lay digal mooy demal nga jaamu ci yàlla, demal nga jaamu ci yàlla, loolii laa la digal, demal nga jaamu ci yàlla. wér na. ba tey sëriñ Tuubaa xaada laxuloo maxtaara laxoo mas naa wax baa yéen a ngi am ñuy jokk ci yéen. fekk am na ay kilifa yum ko laajoon ñu ne ko waaw waaye ku ci mel ne sëriñ Balla Faali de mel ne moom moo ci ëpp mbooloo, moo ci ëpp ay murit. sëriñ bi ne Balla Faali de daa teel a nangu, ndax ca alastu bi rabbikum ca ña waxoon bale moom de ca la bokk, moo waral li koy dikkal di ko dikkal. wér na. ba tey sëriñ Tuubaa xaada laxuloo maxtaara laxoo mas naa wax baa yéen a ngi naan kafe. ñu ne ko waaw sëriñ bi na ngeen koy naan de, ndax fa ma ko jëlee de xeet yu baree nga fa yoo xam ne manees na koo jariñoo, waaye kafe da caa gën a dagan, moo tax ma andi ko. daan ne li tax nag ma bëgg ngeen koy def moom di ko naan, moom naan kafe moomu, ndax damaa xool àjjana, maanaam damaa wër àjjana ba mu daj, ma xool ko gisuma fa am nay, maanaam ku nay dugg àjjana. nee na ma dem safaanum àjjana yër ko, ma xool ko gisuma fa ab tab, ku tabe du dem àjjana. dañuy wax ne sax même yëfër bu tabe sax suñu borom du ko dugal sawara. am na ci borom xam-xam yi wax loolu. nee na loolu yi nag moo tax ma andil leen kafe ak warga. daan ne su ngeen xëyee xel li juróom-ñaari kaas jàllale ko juróom-ñaari jàmbur, xam leen ne xëye ngeen ci ak nay, yendu ci ak tabe, maanaam xëye ngeen ci ak nay, yendu ci ak tabe, maanaam mucc ngeen ci nay. su tàkkusaanee ngeen tàngal warga jox ko juróom-ñaari gor, bu boobaa itam gonte ngeen ci ak nay, waaye fanaan ci ak tab. daan ne te ku xëyee ci ak nay yendu ci ak tab, bu faatoo ca bëccëg ba de dem àjjana. ku gonte ci ak nay tamit fanaan ci ak tabe, bu faatoo ca diggante ba dem àjjana. kon sëriñ bi li mu bëgg a jàngale foofu ci gàttal mooy moytandiku nay ak nangoo tabe, maanaam nangoo joxe, ba lu mu néew sax ba toll ci tàngal kafe rek jox ko sa mbokkum jullit. ni nga xamee ne noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon ne na ngeen moytandiku sawara, donte sax lu toll xaritu tàndarma la. xaritu tàndarma sax moo gën a néew. gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne na ngeen moytandiku sawara donte da ngeen di jël xaritu tàndarma sax jox ko seen mbokkum jullit.
kon sëriñ bi gis nga lim ñu digal café nga xam ne café daanaka rawatina Tuuba kër goo dem dinañ tàngal café séddale ko ba atta ña nga xam ne dañuy romb ci buntu kër ga sax léeg-léeg ñu woo leen ne leen kaay leen naan café kon loolu da leen di musal ci ak tabe kon sëriñ bi da leen di musal ci ak nay ngeen jéggal ma sëriñ bi dafa bëgg taalibe yu mucc ci ak nay waaye jikko woo jikkoy tabe ndax tabe bokk na ci yi nga xam ne day dugal nit àjjana kon xam naa foofu la ñuy yemale bind bi di leen jox dig daje ci waxtaan yi nga xam ne moo ci toppaat ci téere bi di Garabug Tuuba jërë ngeen jëf assalaamu aleykum wa rahmatullah